salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw man de li nga xam ne nii am naa ko ci gis-gis ci li Cheikh Baye mu wax moo ne Cheikh Baye def na loo xam ne lu ñàkk yar la wax dëgg yàlla. def na loo xam ne ni lu wuteeg jëflante sëriñ la ak taalibe. taalibe de luñ ko xamaloon mooy fa xataun li cheikhi aqwamu wa al yaqu min al muridi inda man aqal na njuumteg taalibe bi moo gën a yell te gën a jub dëggug sëriñ njuumteg sëriñ bi moo gën a yell te gën a jub dëggug taalibe bi bu nekkee am na xel. ñenn ñi gisee ko ne déggee ko ne luñ bëgg wax mooy sëriñ bi bu waxee nga gis na dafa am njuumte jàppal ne yow yaayeekukut fa muy waxee wala yaa xamut lan la bëgg a wax kon nga jàpp ne la mu wax dëgg la. yow tamit boo waxee muy njuumte ci sëriñ ba jàppal na dafa am lu ci laxasu lu du dëgg lu sëriñ bi xam te yow xamoo ko. te loolu boobaa misaal bu yomb yomb mën nga ko am ci Moussa ak Xadar ak Xudar nga xam ne kii yonantu yàlla la kii wëllu yàlla la te moom ci chariato gëm doon nattee dafay gis kële def loo xam ni dafay jàpp ne njuumte la te fekk moom moo fa yeggut fekk loolu sawaab la. kon Cheikh Baye dafa juum. saxaaba yi yàlla daf leen waxoon ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajaaru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan. yonent bi bul teg sa kàddu ci kaw kàddu bul yëgati sa làmmiñ ci kanamam loolu leen la waxoon te taalibe yi tamit noonu la war a mel. léegi nag juum na nu njuumte goo xam ne gu rëy la kàddu mi ñàkk yar feeñ na ca waaye nag na nga xam ne Cheikh Baye mbindeef la doomu aadama la. bachariatu googu mu doon wax naan maanaam nit dafay juum loolu moo feeñ ci moom ndax ay atam bareegut loolu nañ ko xam yàlla may na ko yitte ju rëy ak xel mu rëy mu mën a mokkal mën a gëstu waaye nag yu bari yegg gu fa kon yu mel nii bu juddoo ci moom yi tamit dañuy xam ne dafa juum loolu jaadu moo ñu tegaat ko ci yoon. ndax nag moom yàgg naa waxtaan di kontaan loo taxale Baye yàgg naa waxtaan ci Baye yàgg naa défendre Mam Alaaji yàgg naa défendre mboolem sufiyanke yi ci kanam wahaabi yi nga xam ne dafa daan leen delloo yu wex xatt te teg ko ci xam-xam ñun ñu ci daan kontaan di ko ñaanal yàlla. mu daan tagg Baye tagg yoo xam ne yu tegu ci xam-xam la di mokkal di wax yoo xam ne macha allah. maa ngi fàttaliku ko rek benn jotaayam laa mos a fekkee te yàggut fii si jàmmalaay modérateur bi di Babacar bi tey ba mu koy jox kàddu ba ne ko yow moom dama laa bëgg a tënk ci loo war a waxtaan. def na ko bayti bii nii man maa doon tagg Baye ba wax ko di wax ne li taarif qadra cheikhi fa arif rijalahu suyuuxu siwaahum fi l ulumi zawahiri boo bëggee xam daraja Baye xamal góor ñi topp Baye ndax yeneen sëriñ yoo xam nekkuñu ay taaliba Baye yii nii buñ toogee ak ñoom sëriñ la ñu nekk ci seen kaw ci kaw xam-xamu zaahir te ñooñ dañ faa bàyyi seen xam-xam bu rëy boobu yëpp ñoo jàpp Baye léegi ci loolu lañ ngay waxtaan Cheikh Baye ba mu waxtaanee ñëpp a kontaan teg ko ci xam-xam teg ko tamit ci mokkal bayti Baye teg ko tamit mokkal bayti naari mokkal waxu awsa yi tari ko mu lenn ne kii ku yàgg gëstu ci Baye la te ku ci sonn la te kuy toog yi tamit di téye tiirim la di jàng ci muy téere Baye muy téere ñeneen ñoo xam ne ñu tagg Baye kon kooku nag mënatuma dégg tey nii rek mu def njumte bii rek ñu boo koo jël xalab ko sànni ko fële ñiin naan ay wahaabi la du wahaabi ndax mënta nekk wahaabi ba pare te wahaabi yi moom moo daan leen toroxal ci xam-xam mënta nekk yi tamit murit ndax ba mu demee Masaalikul Jinaan gis nga ko lu ma 10 minutes yoo xam ne ñu ngi ko tàllal micro ci biir murit la nekk te fu mu waxee yëkkati Baye loolu itam buñ ko fàttee kon lan moo xew mooy li waaja waxoon man dha alladi ma saa qat wa man lahu lxusna faqat muhammadun alhaadi alladi alayhi jibrilu habat dañuy jàng ci mawlid bi ñu di ko dégg Baye daan ko jàng ci làmmañoo mu sell woowu noonu muy toq ci xolu ci nopp jaam yooyu ba yegg seen xol seen ñuy gën a bëgg yonent bi lan la daan wax mooy kon nga mos a gis koo xam ne du njuumte mukk koo xam ne ni ba lu la neex rek la lay defal moom daal doo am ci moom lu la naqari kese lu la neex rek moom ngay am ci moom loolu noonu amut kenn ci ko dul yonent yàlla Muhammad léegi loolu la daan wax foofu ñun nag loolu nañ ko jàppee Cheikh Baye mii ne mënutoon daan ñu bégal bët bi set rek muy continuer di ñu bégal faaw rek bés jot yàlla natt ko juumloo ko mu juum moom itam bu ko defee mu xam ne doomu aadama la mu dem góorgóorlu jiwaat gëstu jiwaat
yokkaat yar gi yokkaat tarbiyu bi gën a tudd ji yàlla ñaan yàlla di ko jégal di ko musal te nag nit ko tarxiis la nit ko tarxiis nag ñun taalibe yi mag ñi de lu ñu dee jàngal mooy ñoom bu taalibe juumaan ñoom ñooy dem jéggalu ko ci kanam sëriñ bi buñ ci paree ñooy dem taxaw seen kanam borom di ñaan yàlla martaba bañ koo dal mag ñi ñoom noonu lañ daan def ñun nag damaa yaakaar suñu xol moo sellatut ba nga xam ne kenn su ñun bu rëccilee juum ñun duñ ko jégal de waaye ñun ñuy ànd mel ni rek dañuy ñaan yàlla toroxal ko mel ni dañuy ñaan yàlla wàccee ci moom mbugal te loolu waratoon a am bàyyi mi nga xam ne mooy jëmmi mat bàyyi moom de deful loolu ndax bàyyi dafa wax ne zallat li baadin minhumul aqdaamu fal tasmihan lahum fa fiika haamu yow yàlla sama taale bii de am nañ ci ñoo xam ne seen dëggu tarxiis na de tarxiis nañ waaye nag yal na nga leen jéggal fal tasmihan lahum ndax de ñoom fa fiika haamu yow rek ci yow rek lañ gëlëm waaye nag dañoo juum ko ñu tamit nañ jàpp ñun ñëpp nañ ànd di wax loolu Cheikh Baye mii de ci Baye rek la jeex waaye nag dafa juum yal na ko yàlla musal ci martaba di ko dal te yal na ko yàlla gindi yi tamit teg ko ci li nga xam ne mooy sawaab ñun de loolu la ñu waroon ànd di wax man loolu laa jàpp man. léegi nag nañ fàttaliku yi tamit ne man yàgg naa dégg ay kilifa yoo xam ne tey jii nii kilifa lañ ci pays bi te bañ demee jàngi ci réew naare ba ñëw dañoo inkaaroon waaye yàlla boole leen ak ay mag ñu baax mag ñoo jël xam ne kii doomu aadama la am na lu ñu sol ci noppam bi mu yegg ci xol ba faaw ñu war koo sekki ndànk-ndànk di waxtaan ñoom ba tey ñu nekk kilifa am na si ñoo xam ne dangay bañ a tudd tur rek waaye am na ñoo xam ne ay kilifa la ñu woon ay kilifa lañ léegi ba mu nekk nii ci pays bi bu nekkoon na ñooñ ba ñu ñëwee wax seeni wax yooyu noonu dañ leen a jël sànni leen yow yàlla bu mën a gisati yow yàlla nga torox di leen ñaanal yàlla alag leen ba martaba ba wàcc seen kaw konoon tey jii nii ñooñ dañuy nekk kilifa am na ci ku ma xam koo xam ne doomam ci boppam moo ne moom kooku ba mu jàngee ba ñëw doomam laa ko de moo ne ma papaam ba mu jàngi jee ba ñëw dafa weddi woon yëpp waaye benn kilifa la ko yàlla boole wax na ma kilifa ga kooku moo ko delloo siwaat ba tey jii nii man xam naa ñu bari ñoo xam ne ci daaraam lañ mokkale mu ngay jàngale alquran di tarbiyee jaamu yàlla yi xalifa bi di ko yónni mu koy teewal ci ay barab Cheikh Baye tamit nag nañ ko jàppee foofu nañ ñaan yàlla jéggal ko ñi nga xam ne ni ay kilifa lañ mën a waxtaan ak moom nañu waxtaan ak moom delloo siwaat ko moom itam ba mënee defaat beneen son wala vidéo bu ci mënta nekk boo xam dafay jéggalu askan wi jéggalu taale Baye loolu itam mu def ko waaw man daal loolu moo ci nekk sama gis-gis te nag itamit nañ bàyyi xel ne Cheikh Baye li ko dal nii mën naa dal ku nekk si ñun te kenn ku si nekk yàgg naa wax yoo xam ne kam doon waxat bu ko trahiroon moo xam muy téléphone la mu enregistré ko moo xam ñu toog jotaay muy wax mu di ko enregistré wala son bu mu ko envoyé am na ci son yoo xam ne tey ñu bari ci taalibe yi ñu ngi wax bés bu ko yàlla defoon nattu ko son yooyu tasaaroo ñi képp kuy taalibe Baye dana ko bàyyi Cheikh Baye mii itam loolu mën na koo dal wax ji mi man ni ma ko déggee niruwul ma ne jotaay la toog di ko wax wala waaw niruwul ma loolu kon dafa mel ni dafa am comme noonu waxat kooku moo ko jël dem tasaare ko ñeneen ñi dem tasaare ko te ñooñ bañ ci jotee dañ ko waroon a jël denc ko lu Seydina Omar di wax ne ameetul jëxala bis sukuuti anhu boo déggee réew da nga cay noppi léegi maanaam mooy son bu amul njëriñ buy yàq boo ko déggee da nga koy supprimer waaye bu ko tasaare boo ko defee rek boobaa caaxaan googu dafay dee mooy ne du màgg ba nit ñëpp di ci jot kenn ku ci nekk nag na bàyyi xel yaa ngi am wax yoo yàgg wax moo xam muy ci mbirum àdduna moo xam muy ci mbirum tarixa yii yoo xam ne nii bés bu ci média bi jotoon ba mu tasaaroo sa mbokk yi bàyyi la fa nga bokk ñu bàyyi la yàlla moo la suturaal rek yàlla la suturaal ba loolu amut ñun ñëpp nag nañ xam ne ni ñu yàlla suturaalee noonu yàlla moo gën a baax moo gën a xam moom wala moom rek moo baax moom rek moo xam ñun tamit nañ suturaal suñuy mbokki jaam man satara musliman satara wallahu fi dunya wal axira te njuumte ni ma la ko waxee yàgg na fi am si jamono yonent bi ba léegi yonent bi ay saxaabaam amoon na ay njuumte yoo xam ne daf daan xew seen diggante waaye lañ naan ni ñun nañ ci téye suñu làmmañ ndax tilka ummatun qad xalat waaw Cheikh Tidiane si jamonoom am na njuumte yu xewoon ci diggante moom ak taalibe mi waaye ñun dañ ci téye suñu làmmañ Baay radiyallaahu anhu jamonoom ba léegi ne am na njuumte yu xew waaye dafay ñaan yàlla ne
zalla li baadin minhum al aqdaamu fal tasmi annahum zikaamu kon yàlla ñu yàlla jéggal rek